sunu rakk Ndeye Diop muy nga xamante ni moom la ñu faat Touba mu nekk nag naxaru tiis lu ñu ñaawlu loo xamante ni bett nañu bëreet ndax defe naa ni xale boo xamante ni yaa ngi nekk ci sa ndaw sa moromu ndaw moo xamante ni yéen ñaar da ngeen a nekkoon selon lu ñuy wax mu ñëw di la wax ni maanaam dafa wannu lor maanaam dafa ëmb xëy na loolu metti la nga faat ko ñi nag nee nañ daf ko jam paaka ñi nee nañ daf ko dóor xeer ci li ma dégg ndax man dégg naa si ñaari version nee nañ ko jam paaka beneen bi soob mooy ne xale bu jigéen bi dafa ñëw fekk waa ji si kaw muy fóot xam naa nag mu ñëw mooy comme li mu wax ndax waa ji dèjà moom moo demal boppam police biñ ko laajee ci selon li ñu expliqué ci beneen version bi moom nee na moo ko rey biñ ko laajee nag ni ko lu tax mu ni def ko tuumaal tuuma gi nag xëy na mooy ëmb bi mu wax nee na xeer la ko dóor ndax bi ñu yéegee ci kaw sax nee nañ gis nañ xeer bi tax deret après la ko sànni ci kanaare bi mooy mbànd yu ñuul yooyu nga xamante ni mooy nekk ci buntu kër yi wala ci kaw foofu la ko sànni dafa amoon ndox après la ñu sentir ni am na luy xeeñ ñu xoolee muy maanaam xale bu jigéen bi muy Ndeye Diop. am na tamit audio bu ma dégg bu yaayam di expliquer comme ne affaire yi demee sa xale bi daf ko tàgg woon ni day jëli ay bulletin ndax élève la ki ko rey ni ñu bokkoon benn école ñoom ñaar buñ doon jàngee yaayam nee na après si la ko yóbbante si benn tailleur mu dem si tailleur bi pour mu jëlal ko ñëwam indil ko mais après bu mu toogee lu yàgg gis ko woon a tailleur bi après tailleur bi ni ko jaaru fi ñëwul comme ni ngeen ko gisee rek ci internet bi parce que bu jumul bëri na ay version waaye li ci mën a xew mooy que waa ji assumé na jàpp nañ ko ndax moo demal boppam foofu wax na ni moo ko faat mais anam bi moo ñaaw waaw anam bi moo ñaaw waaw te tayit am na loo xam ne lii wares nañ ci di jël leçon saa su nekk ndax sa doom buy jàngi selon li yaayam expliqué sax ndax defe naa ni yaayam am na fu mu doon expliqué bu mu réeree la ndax audio boobu noonu bi mu réeree la mu doon wax doomam dafa réer muy expliqué di wax di yedd booy bi xaw ma da doon wax naan dafa am ñuy karaté buñ dee wàcc ak yooyu noonu yaayam di ko yedd naan ko ay dee leen moytu wala ku leen wook mu yóbbaale leen bañ leen mais xale yu jigéen ñi dañuy nëbbu seen yaay lu bëri ndax defe naa ni ak lu ci mën a xew xaw ma dafa wannu lor xaw ma wannu lor mënoon naa teel a expliquer yaayam mais xëy na la mu ko wax ne ko damay jëlee sama bulletin dem fa mu tuumaal waa ji comme li waa ji wax daf ma tuumaal tuuma ji nag metti na waa ji ndax comme que bu dee tuuma moo tax mu rey ko yaakaar naa ni tuuma gi metti na ko bu dee tuuma ëmb ji la moo tax mu faat ko waa ji faat na ñaari bakkan tayit bu dee waa ji setal deram moo tax wala dama bokk ci famille bu baax ndax nee nañ kilifa la donc yaakaar naa ni kon mbir mi gën na ko dépassé ak lu mën a xew rek saytaane ñëw na li am na waroon naa def tout sauf jël xale jël ndaw si di ko dugal ci ay kanaar yi pour bañ ñu xam nga loolu foofu la ñàkk xel mën a toll ndax loo xam ni boo ko defee àla kulli àll da ngay feeñ waroon ngaa teel a wax après lu la si fekk rek ñu xam ni lii la te tey Touba jamono ji faat yi bëri na fa ndax gis ngeen li xewoon gaar bu ndaw kan fa rayoon muy xale bu am 14 ans loolu doyut am na pa buñ fa agressé woon dóor ko ba récemment dafa mujjee décédé léegi nag li problème bi mooy comme que ñii seenu bëggante ci école bala xewee woon te donte école moom yàgg na ci école waaye Touba dafa spécial bokkul ak comme
Mbàkke wala yeneen dëkk yi ndax jamono Serigne Saliou de daaw ñu fa dégg naan ay école ma nga fa te léegi boo xoolee Touba dafa bëri ay école privé te école yi français lañ fay jàngale lu baax la wante tamit lu mat a saytu la ndax dinañ dem ba benn instant jàng bi ñu bëgg a jàngal booy yi ñun jaar nañ ci collège jàng nañ te xam nañ lu fa dund léegi nag Touba dafa am beneen dundam ndax foofa taalibe lañ fay woote ak tarbiya yaakaar naa ni école yi bu fa dee jàng di am weddu mu ne buñ fa jàng làkk wala leneen ak leneen mais tout sauf que ñu ñëw di fa dugal leneen esprit yi nga xamante ni moo am si collège yi nekk ci yeneen dëkk yi ndax si yeneen dëkk yi collège yi si ngay déggee lu nekk diw da doon génn kii si école bi def na ko lii def na ko laa loolu moo ñaaw si Touba te booy dañ koy dund des fois dañuy fàtte ni ñu ngi si territoire Touba ci biir école yi ndax loolu yëpp si seen école bala xewe bu dee wan lor da caa am moog waaj ñoo bokkoon benn école donte ay xale lañ kon dafa jot ñu xoolaat école yi si biir doxale ni naka la ñuy doxalee foofu donte nag xale yi moom bu ñu bëggante kenn mënu leen tee bëggante mais dafa teel ci xale yi boo xoolee ku góor ki xam ni kii xale la nga xool ko jigéen ki xam ni kii xale la parents yi tamit di jël seen motukaay jigéen bu la tàggoo ni damay def lii dama war a dem fenn wala dem fii saytu ko maanaam bu ko may dara mais dañoo gaaw a négliger sa doom tàggoo na la rek garaawul te sa doom bu lay tàggu fam la tàggu ak fa muy dem bokkul donte nag ndog moom kenn mënu ko wees mais tamit fagaru moo gën faju en tout cas lii moom defe naa ni police mi ngi ci bay waaram moo tax mënuñu see sori wante ñaaw na lool te waa ji ko def nañ ko teg ay daan ba mu xam ne def na lu ñaaw bakkan la faat bu fekkee ni tamit ndaw si dafa ëmb defe naa ni faatale na ñaari bakkan que soit ak ku mënti doon na yoon def liggéeyam te xam ni dañoo faat bakkan boo xamante ni tey jii nii métti na famille ñi nga xamante ni moo lañ ko def ndax sa doom réer nga yaakaar ni lu ne la bay def communiqué fekk ne rey nañ ko ba sànni ko ci benn kanaar yi loolu lu ko gën a ñaaw amul kon gars yi surtout sama mbokki góor yi nañu ànd ak dal te xam ni jigéen ñi des fois luñ la mën a accuser wala nu ñu ñëwee di wax amal maîtrise ndax caprice su jigéen dafa doy waar jigéen des fois mën na ñëw tolluwaay boo xamante ni waxee yow nee na wala sosal la wala wax la loo xamante pour rien que am lu la metti soo amul maîtrise rek mën nga koo gaañ wala mën nga koo rey te yow sax doo ko tey moo tax nañuy ànd ak suñu xel te yoon tamit gën a gaaw taxaw si mbir yi doonte jàpp nañ waa ji